Wa Sénégal, kayle nu xol. Je suis venu à la maison.
xamou man bokuma ngel yi ñel yi bokuma ñu eud rek wax ko bu bari rek tim Ali Diaye sonu nga def moy def sa tan li ci amul say koor tay bi dafa mel koor di ci nga bëss tay bi manam bam ci nga def amna gone yu doon fuul bu le ñom doon ban fi amna lu lol la mais ba muy ma dëgg juul la dem jëli plan ba ñu yëb ñu yëb ci bagage waaw mo gëru lol lay def yo xaar ma ñom ci yow la ñak ñu ko ñu tok fek ma mato wax ki rek fi di nuyu ma xalla ñu jëni bëgg de sa bëri yaangi ñu ko bëgg ñi ñen ku ñu doote ka sama ko ba pour jëni ci fa dumbu do do yo moy ko ni jay baye ma ki la nga awur ta da nga soor do dama yaaga fa rek yaaga yaaga fa rek yaama de lu wax xam yene non mom de ay ay courier ay courier rek tax nga lay def faté ba nga ñëwé ba légui lé koko ñoo ci jëk bay pour ñu bu lek bu pour wala nga bay ñu nga jappalé té ñu ci yow lé wuy sama nga yalla mu ngi deug ba ay way way pour yu wax ko ñambi sa rebal li sa sa rebal di jaru ko sa rebal rek wala du fa tu du fa tu bon bon le wala ma ne law tout ay xalé ñoo la ginaaw loolu dara xalé ye la ginaaw ay yow li du yoon de di la ilaha illallah wa li ra di